السلام عليكم وتنجيج ودار الرحمن وجورج مونتاني particulièrement. السلام عليكم مبوك جوليتي نك جورج مونتاني. السلام عليكم وكوميتي دي ساج تيجي نيغي في تي فيني واخ جورج مونتاني داجي في بور خيو خيو ماك بو ني واديال مودي conférence religieuse. Conférence bobu nak comité de sage bu Diorga Montagne toftalo ci président de conseil de quartier ak délégué de quartier mu ngi fi tok ñoo fi dajé tay pour yégal leen xew xew. Conférence bi ñu ngi koy amal le 16 mars mu tombé ko ci samedi premier samedi bu koor gi. Ñu ngi ci wo ñepp nak di ñaan suñu borom yobbu ci jamm ak salam yalla nako yalla def li wundu conférence bi nak dafa nek ci Diorga Montagne ben unité buñ wax comité de sage buñ fi créer ak gis gis ci délégué bi ak communauté bi yépp yalla def nak ñu ci dajé ci xamanté ci bir quartier bi manam noyal dekkendo yi dekkin bi lolou lañ ci djublu won dimbulante lolou lañ ci djublu won taxawante defar suñu quartier ya def nak ñu dem ba jamono ñu ne dal nañu xol nuñ koy gëna soxolé ñuy mëna jaayé suñu image quartier parce que bobu temps mu ngi doora dor mu di Diorga Montagne bi ki lañ décidé def liñu wax conférence religieuse tay ji ci année bi ci koor bi moy 3e édition ñu ngi ci wo ñepp autorité yépp lolu délégué bi dina ci delsi dina fi ñew ñu ngi ci taxaw bu baaxa baax di ñaan suñu borom ñu fekke ko ñun ñepp te tal ko. Man mi di wax ak yeen nak may le coordinateur bi jité comité de sage bi ma ngi len ci sante bu baax ci sen téway ci bës bobu di le 16 mars ki koy animer modi oustaz alpha diallo bu rtv su ko defé nak ñu ñaan leen rek yeen ñep goor mag ak jigen ak ndaw yeen wa dar rahman particulièrement ngeen ñu fekke ci assalamu alaykum wa rahmatullah di nuyuat wa rew mi yep di nuyu wa département fisc di nuyu kilifa diine yi te li nuy wax ni it ñing koy waxe ci seen digal muy keuru diina yep ñi ngi len di nuyu di ziar kenn ku fa nek ci khalifa di tamit nuyu ñi nga xamanteni yi ñoy kilifa aade yi gannaaw nak bañ len balo ak ci wër wu tedd bi muy wër wu koor gi di bal ak ñep bal nañ ak ñep yalla may ñu duggé ko bismillahir rahmanir rahim genné ko alhamdulillahi rabbil alamin di wax ne rak tay li tax ñu dajé fi di wax lenn kessel muy xew xew bu am solo bo xamanteni bi comité des sages bi nga xamanteni bi mo nek fi ci Diorga Montagne té le coordinateur nek Mamoudou Faye ki nga xamné ki mo yor comité d'organisation bi di Baydam Djité ak jigen ñi fi nek ak xalé yi ñoo am mbékté di wax suñu mbokk julit yi né am nañ fi xew xewu jamm ak salam muy xew xewu diiné war ko def nak le 16 mars 2024 à partir de 10h fi ci Al Sherif boru poste courant bi di ci won ak julit yépp di ci wo képp ko xamanteni ki yaangi wax ashhadu an la ilaha illallah ba sax suñu mbokk chrétien yi sax ñi ngi leen ci invité amul xajj ak seen di wax nak ñi ngi ci wo autorité yépp gannaaw bañ leen ko batalé muy le préfet le sous-préfet ak it le président du conseil départemental de Rufisque ak monsieur le maire de la commune de Rufisque Nord le monsieur le maire de la commune de Rufisque Ouest et monsieur le maire de la commune de Rufisque Est ak it le maire de la ville muy Omar Cissé. Donc autorité yeb wonañ len pour ci bes bi ñu taxawu ci téwé ñu ci parce que mom la ñu am comité de sage bi nak comme niko sama prédécesseur bi waxé ni coordinateur dañ ko sos muy kurel go xamanteni bi da fay ñor ko so di ñaw digënté de kondo yi pour ñëpp xamé ñuy def nak wéru déwu nek ñu am fu ñu dajé ci kër ataya fa naan fa xamanté dal def ay cotisation la ñuy dajalé nak du dara du def ci di social ku télé ñu jappalé la ku febar ñu jappalé la lolu nak biñ ko waxé nak ñu nak xeyna lolu du doy motax nak ko
conférence bi ñukoy jël mu nek prétexte pour wax dëgg yalla ñu wo ci nit ñi ben ñu waxtane li nga xamanteni li dund société bi la parce que ren comme thème ñi ngi jël yellefu jigen ci biir société bi ci walu diiné kon ngeen xamna amna solo parce que jigen dafa nek lo xamanteni li moy kenu société bi wa lolou duma ci sori xeyna imam yi dinañ ci ñew inshallah ñu diko japp nak ci fukki fan ak juroom ben bobu ñu wax ci wéru mars bi di nak di ci woon ñepp di ci woon ñepp ci wo wa quartier bi yepp ci wo yeneen quartier yi nga xamanteni ñi ngi fi di ci wo délégué de quartier di ci wo badjenu gox yi di ci wo imam yi di ci wo bép mbolam julli dal bëgg nañu dal inshallah rabbil 16 ngeen ñew japp ci bës bi mbokk yi juliti mbokk yi jorgué montagne mbokk wa tenga jëpp ak mbolam département bu tenga jëpp ak mbolam julit ak way mëna nek ñi nga am dékté ak contenté comme niñ ko non défé at yi passé yépp di len yégal conférence bi nga xamni inshallah fassiyé nañ ko def comme niñ ko waxé légui le 16 muy 16 mars bi di ñëw muy conférence la bo xamné comme niñ ko waxé conférence yu diiné la bo xamné buñ ci diblu lulul yété ak jàngalé ñu koy waxtaan ci jigen place am ci walu diiné sabab bi moy ataawun ataaruf moy ñu xamanté ak dimbalante moy taxa jëk da ko xam lan mo taxa jëk ak ñi ko def moy dañ ko baye ñu koy sosé baye ko mu ngi jëge ci comité de sage bi nga xamné dafa lulul boole doomu adama yi muy mak di jigen ak ndaw ndax lan ñu xamanté ñepp suñu biir waye bu ñu xamanté tamit ñu yërmanté suñu biir tamit boba ñu dimbalante suñu biir loolu mo waral ñu yi def conférence bobu yi ci wo nak imam yépp di ci wo mbolem julit ak fuway mëna nek rek inshallah ñi nga lay wo pour ñu téw ci bis bobu kon ñu ko doon défé lañ ci jëlé mu bari mu néw bi nga def loolu délo ko ci askan yi moy daan ci dimbalé way néw doolé yi lool moy objectif bi lool mo ñu taxa jëk bi nga défé yépp ñepp xam nañ ni yef yi am na ndariñ bismillahir rahmanir rahim gannaaw bañu santé yalla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ngi sante ñep nak ma sha Allah tabarakallah ñi ngi sante ñep nak di wote nak ci suñu 3e édition bi comme ni ko ñum coordinateur waxé rek wax deug yalla bayyi wuñu kenn bayyi wuñu goor bayyi wuñu jigen bayyi wuñu mak bayyi wuñu ndaw rabotu njabotu insa bi tam bayyi wuñ len wonañu ñep wo daaira bi nga xamne nak adjaratu nday ngoy job moko ngankon mu mujjé ci loxo adjaratu tabara ba maretu ja mujjé daaira bi ñi ngi leen di wo ñom ñep ñi ngi wo autorité yi ñi ngi wo ñep conférence bi nak liko ngank moy social ko ngank ndax buñu dajalé kër gu nekk boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm ku ci toccé wala nga am ci lula jot dañuy dajal liñu yor yobul lako wax fa deug yalla ñu and nak xamanté muy sage koñ bi ñi ngi ñaanal ñepp nak ñi ngi wo suñu chef de quartier ñi ngi wo imam yi coordinateur yaangi ni ma sha Allah ñi ngi wo ñepp Mamadou Fay bayyi wuñu kenn waaw ñi ngi wo ñepp ñi ngi wo daaira yépp ñi ngi wo autorité yi tamit autorité yi nga xamné ñi ngi ci réew mi xébuñu seen dërëm xébuñu seen ñaar dërëm ñi ngi wo ñepp daal bayyi wuñu kenn bi moy suñu 3e édition fa Diallo mo koy animer bu RDV wax deug yalla wo nañu ñepp sante nañu ñepp gëreem nañu ñepp ma sha Allah taala dañu baña guddel wax ji ndax euro ndogu jotna wo nañu ñepp sante yalla comme ko fekke nañ ko daw fekke wat ko ren dañuy sante yalla dañuy sante yalla bu baax nak di gëreem suñu sage yi wax fa deug yalla sen taxaway rafetna jigen ñi sen taxaway rafetna adja maget Diallo male taxaway na ci taxaway bu am solo adjaratu fo ndjay yeen sen taxaway dafa rafet ma sha Allah bañu deugmalé bes bi batay togu len nday yad taxawu len Kumba Dia yeen ñep mère Dien ay satu wax deug yalla sante nañu ñep gëreem nañu ñep di wax assalamu alaykum wa rahmatullah sunu mbokk juliti ma ngi wax ci touru comité des sages bu Diorga Montagne di wax ci touru jigen ni kaddu gi may yëkëti nak mi ngi jëm ci conférence religieuse bi nga xamné ni mom lañuy wajal té ñu deugmal ko ñu japp ko samedi le 16 mars fi ci Diorga Montagne conférence bobu nak bi moy ñettéli at bi ko
comité des sages organisé ko ah coordonnateur délégué de quartier ak imam wax nañ leen li taxaj jog comité des sages bi waye nak man damay samp rek ci woté wo sunu mbokk jigen ni nga xamné dañoo am cër bu reuy ci organisation bi groupement féminin yi nga xamné ñom ñoo fi nek ma commencé ko ci sama groupement wa flam ñew ci groupement kumba dia ñew ci groupement adja fo ndjay ak ndey yad ci kaw di len wo ñu ñew ci bes bi groupement jacqueline ñom mu nek ci kaw ñom mère jenn khadi hélène dio ñom ñep ni ñu ñew ci bes bi jital seeni mbotay ñu ñew jëmmal suñu katch defoon nañ ko daaw mu rafet trop di ñu ñew ñu defaat ko conférence bi dañ ko jël jaklel ko autorité teungej yep maire teungej yep commencé ci monsieur le maire assane kassé sama maire sama élève ma ngi kay wo ci bes bi mu ñew jëmmalat ñu di wo ñi nga xamné ñom ñoy maire du fiske est du fiske ouest ñi ngi len di wo monsieur le maire Ilimane Saxo Sembène ñi ngi kay wo daaw ñewon na jëmmal bes bi ren ñi ngi wo itam monsieur le maire Omar Cissé ak délégation nañu ñew jëmmal suñu bes ñi ngi len di wo ñi ngi wo jigen ñi nga xamné itam ci parrainage lañu bokko ma di len lim di len tuddu di len fateli adja Nafissatou Diouf ñi ngi koy wo ñi ngi wo adja ngone ndoy ci bes bi la bokku cërel nañ ko ko ñi ngi kay wo ñi ngi wo ñi nga xamné ñi ñoy responsable politique nek ci koñ bi diité ko fi ci koñ bi madame Diakhaté Amy Kolé Ndjay ñi ngi kay wo di wo sunu ministre bi nga xamné Barki Dembo Ndjay président daf ko takal ndomba Ismaïla Madior Fall ñi ngi leen di wo ñom ñep ndax nak sunu bes bi dañ ci yagga japp té dañu bëgg ñu continuer di ci japp ndax li nga xamné lepp mom lañuy jël diko am ci bes bi dañ koy délo ci sunu quartier di def social lolu taxna bëgg nañu yaatal ñom ñep nañu ñew ñi ngi leen ci xaar bes bi ah groupement yi Binta Mbeng faté wuñu ko Binta Mbeng fele ci kaw ci Diorga Montagne mom itam ñi ngi kay wo faté wuñu kenn daal wo nañ leen ñom ñep goor ak jigen xalé yu goor yi nak suñu doom yi duñu leen massa faté nga xamné Sadio mo leen jital ñuy ñew def seeni tenue diñu organiser ba mu baax taxaw ci suñu wet ñun ñi nga xamné ñun ñoy mag ñi yor suñu xel waye ñom ñoy yor seeni doole diñu defaral ñi ngi leen di wo ci bes bi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah mbokk juliti mbokk dekkando yi mbokk l'islam ngi len di sante di len ziyara di len balu ak di ñaan yalla mu bolé ñu bal ci wéru koor wi di ñëwaat tay inshallah comme niñ ko baxo def bu wéru koor téro conférence religieuse bi nga xamanté mom lañuy def Diorga Montagne mu nekk xew xew bu am solo bo xamanté ni vraiment bu ñëwé sunu magi dëkk yépp jog taxaw ngir yalla jëmmal conférence bobu waye fu ñu waxe mag nak wax fa ndaw yalla nga dogal nak mag ñi wétu ñu ci amna ndaw yu leen gungé wax deug yalla suñu doom suñu jarbaat suñu dekkando yo xamanteni ba ci jangu bi ñepp dañ ci duggal seen loxo lool nak bu ñëwé wax deug yalla ñu fatali waat ko ñepp rek ku ci nekk la nga defoon daw nga def lenen lu ko raw di wo bu baakha baakha baax wa groupement féminin yi nga xamanteni ñoo nekk ci quartier bi seen taxaway rafetone na waye yaaka nañu reen inshallah dina gëna rafetat ñepp nañu jog takku taxaw jël ci nuro walé comme niñ ko daan défé ñepp andando ñu mëna egg ci conférence bi nak ki koy def yaaka nañu wax nañ ko oustaz la mi nga xamanteni ma sha Allah ci xam xamam bu leer xam xamam bu sel ñepp xamé nañ ko muy Seigne Alpha Diallo ni bu RDV waye nak animateur bi ki ci bopam moy Mohamed Mbaye mi nga xamantene mom moy def jangi yakkan nani ak groupam ak kuko deglu dina am solo lol mani xew xew bob dal kep ku fa ñewul dal ah gisuma la mbaw kon nak wona ñepp ñi ngi ñaan yalla yalla nañ ci yalla yobbu ci bismillahir rahmanir rahim ñu egge ko alhamdulillahi rabbil alamin geureum nañ suñu kilifa yi nga xamni ño nek ci quartier bi mu chef de quartier ak imam yi ak notable yi nga xamantene ñoo ñu sekk vraiment ak zas yi nga xamantene ñoo xalaat li
ndax xalaatine bu rafet la xalaatine bo xamanteni ni képp ku ko déggu rek yaakaarna naw ko kon nak ñi ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.